jàkkaarloo Macky Sall génnee ay kàddu yu mel ni ay xeeti saaga mu yàgg lool ñu xaar la moment opportun génnee ko ki ko génnee moom la yoon war a gën a njëkk a jàpp Azoura tey su fanaanee kaso man dama gëm ne képp ku partage vidéo bi dañ laa war a tëj comme ni ñu arrêté Azoura il faut qu'on dise la vérité maître Moussa Diop ak keneen ku dul moom tey jii su Azoura fanaani jee rëbës moom su xëyee dafa war a nekk jee parce que loolu la loi bi wax Azoura ñun ak moom dañoo nekk kaso avocat am di maître Tall mës a posté ne moom responsabilité am dindi na ko ci kaawu Azoura lu ko mën de daal procureur Abdou Karim Diop moom mooy njàkk loolu am na parce que mi ngi fi parce que client am di Azoura dafa am moralement dafa am ay problème psychologique ah mais Tall ko binde te ñun bi mu koy wax boobu ñu ngi kaso te li muy wax ñun gis nañ ko mu ne physiquement Azoura il est malade Azoura presque 9 mois ñi ma wax ni ñi nekkoon Rebeuss ak man am na ñu bari ñu fi nekk tey yii ñoom yaanaa pas booy yëpp ay ex-détenu lañ xam ne baax li may wax nii ñëpp ci xam ne moo nekk dëgg Azoura bi ñu ko tëjee presque 1 mois toog wér 1 mois képp la toog Azoura day xam ne ñaari békki la yoroon ñaari békki doolu mu yokk békki ba xam ne ay pneu la yor Azoura day ba xam ne en moment de mënu woon jóg su daan jóg ñu ñoo koy yëkkati pour dire vrai su toogee pour mu jóg dañ koy yëkkati Azoura daanaka som gépp infirmier la ko def Azoura suñu tegal woon maanaam médicament yi naan da ngay yëngu jàll presque ay 15 médicaments la naan li may wax nii ay feelaan li wax de te loolu kenn moo ko teg muy Macky Sall affaire bu doy waar dal ko mu nekk suñu frère keroog bi mu génnee man maa ko jox paas keroog bi mu génnee man maa ko jox paas man image bi photo bi ngeen di posté ñu si bari maa newoon si ginnaawam maa ngi mettre ay kat ñoo ko jox paas pour ñu yóbbu ko seulement assistance mais Azoura ak ni mel ci président Ousmane Sonko ak ni mel si njabootu Ousmane Sonko keroog dana ma jóg bala maa def ay fajoog ay dem sama kër yaay damay dem gis ñoom aana ak Khady Kébé effectivement noonu la ko defee bi mu génnee Rebeuss yàlla xam ne ak béykat bi kër président Ousmane Sonko la njëkk a dugg te xër gi xër am na ñu bari naan non Azoura doon def prétexte parce que yu mu génnee matul 15 jours bi président Ousmane Sonko génn dafa sànni béykat bi Azoura xër gi xër ak ni mu mel Ousmane Sonko peut-être moom moo ko mayul Ousmane Sonko di campagne yi muy toog naan day fajo yooyu parce que ku demoon Ousmane Sonko moo ma gën a sama bakkan ak ñeneen njëriñ nii yoo xam ne noonu lañ mel ci Ousmane Sonko gis nañ nit ñi dañoo yëmul man am na ñu naan Azoura moom la duggul kaso Azoura moom la duggul kaso rek mais mentalité bi ñu am moralement et physiquement am na ñoo xam ne kenn neexu ñoo déstabiliser booy nga gis ñii ñëpp ay chambre 3 lañ nekkoon chambre tar lañ ñëwoon man waxuma ne damaa ñëw di def gloire ñu jaar kaso déedéet parce que fii benn jàmbaar moo fa am mu Ousmane Sonko benn garab moo fa am mu Ousmane Sonko benn léeg lañ am mu Ousmane Sonko benn star képp lañ am mu Ousmane Sonko fekkee xeex moo xeex bépp ñun kenn amu ci mérite mais nag dañuy wax dëgg su wax dëgg jotee nañ ko wax nañ alerté Azoura ku ko yóbbu kaso yaa ko lor su dee suba yow la say responsabilité. premier ministre taxaw man no xaar may ma Azoura suñ ko yóbbee kaso su faatoo procureur mooy responsable bi loolu moom fii laa koy waxee ñëpp di ko dégg Azoura bi suñ ko yóbbee kaso su faatoo procureur mooy responsable ñu ko jàpp ñooy responsable parce que place du kaso te ñun xam nañ baax li ngeen wax démb am na ko génn Assane Fall génn sa yaa ko dalal sa plateau man ma yàgg dana si loolu ma ne booy nañ jóg si ñoom booy mentalement booy am nañu bari dañoo feebar man la am na yàgg naa ko Ousseyn am na booy xam ni dañoo impuissant kenn mënu ko teg Macky Sall mais jeune ku xam dañoo xeex liberté am ay police ay gendarme ñu toroxal ko yàq ay bagages am ay arwam Alassane moom nga dalal dem maa ngi ñoo bokkoon chambre bokk nañ 7 mois chambre 41 li mu la wax lépp dëgg la mais ñooñu tey ñu ne Macky Sall lañ saaga ñu ne noonu dañ leen war a jaar si yoon tëj leen mais loolu mais loolu mooy lan jël image yu jàmbur Azoura ba mu wax defee vidéo bi yàgg na ñun waxuñu ne duñ buñ jàpp Azoura de mais suñ jàppee Azoura maître Moussa Diop du des ci biti ak ñeneen ñi doon saaga Ousmane Sonko duñ des ci biti képp ku ma saaga Ousmane Sonko am nañ vidéo bi nañ ko dem jox ko la police mu def liggéeyam maître Moussa Diop am na ay plainte Azoura rek ay plainte loolu na justice def liggéeyam ñun waxuñu ne duñ jàpp Azoura de waxuñu ba léegi Azoura dañ ko teg ci yoon déedéet waxuñu loolu mais dañ ne Azoura actuellement la usurpar place am du kaso place am hôpital la. mais Diop est-ce que Azoura amoon na suivi médical responsabilité parti bi aussi parce que boobu ba léegi yàgg na mu génn ci biti est-ce que ne ko doon topp ci wàllu wér-gu-yaramam. non man yàgg naa ko wax man yàgg naa ne am na information yoo xam ne président jot ci parce que man en connaissant l'homme man Ousmane Sonko ni mu jegee njabootam ni mu bëggee njabootam
xam ne njabootu boppam la leen jàppee man dama yoon yàgg naa xam ne président am na situation yi booy dund yëgu ko bilaay c'est décevant mais yëgu ko c'est-à-dire bon nit xam nga nit Sénégal yi fii ak futoo sa yére dañu la jàppee dof c'est que loolu mooy problème bi mais man yàlla xam ne gis naa sa ñu gën a pire si Assane Fall ak Azoura mi ñu nekk situation yi extrême yu gaaw te Macky Sall képp moo leen ko teg man sama doom bi ma génne vidéo bi ñu ngi sama portable sama doom il n'a même pas 6 ans bi ma génne mooy wuyu téléphone yàlla xam ne bi ma tuddee baatu Macky Sall dafa wax papa yow yaa tudd Macky Sall daa di saaga bisul tëjaate ka sama yoon ñëw ci daa di saaga Macky Sall sama doom amul sax 5 ans comme que sama doom moo am état d'esprit boobu mais damaa jël ki ñu tëj ak ña xam ne nii seen i njaboot noonu lañ leen def Macky Sall li mu fi def dégâts collatéraux dafa extraordinaire ñun li ñuy seet xam nga leen la mooy que justice soit faite au nom de ces sacrifiés ñun loolu jugee justice bi di dëgg la saaga du yoon bu ma ko cautionné mais am na leneen lu ñu waroon def lu bokk te lii man loolu laa gëm Azoura suñ ko jàppee yóbbu ko kaso damaa xam ne la fi woon moo fi nekk ba léegi man loolu laa gëm Azoura place am du kaso leneen li am na ñu naan Azoura président Ousmane Sonko da koy protéger la fi woon ba léegi moo fi nekk la fi woon ñëw fi ñoom xam nañ loolu sax ministre toogu fi saaga inspection générale d'État IGE saaga leen si ay enquête Moussa Diop laa lay wax saaga fi ay magistrat fan la mujj Macky Sall sax di ko défendre Amadou Faye taxaw na fii nekk of naa su ma du ma dem fii da nga fee gis Azoura ba tey kenn convoqué wu ko de kenn indilu ko plainte Azoura dañoo jékki-jékki ñu perquisitionné kër maamam paas ko nga dañ koy jëli ñu ne ko yow góor nga patriote nga li ngay def gëm nga ko te da ngaa xeexal yàgg xeex sa réew te ab patron la daw ñu ne ko dama nga wuji ñu loolu ñu nañ ko accompagner li may wax nag mooy patriote yëpp bu ñu waxee ci émotion ay famille Azoura dama leen di ñaan rek ñu ànd ak dal xam ne mbir mi danañ ko lijjanti gi ñu koy lijjanti mooy Azoura incha allah bi danañ ñëwaat seeni loxo te gëm naa ne parti bi kii di Ousmane Sonko dana si jël ay responsabilités man loolu lu ma gëm la ak ñeneen ñi mel ni ñoom parce que am na ñu bari depuis fan yëpp ñu ngi may woo téléphone sama doom nangam sama doom nii yooyu yëpp ay situation extrême yoo xam ne Macky Sall moo leen ko teg mais yàlla damaa gëm ne Macky Sall man damaa jàpp ne mérité wul lii man Macky Sall ak ko ànd ak moom mérité wul lii tey. d'accord mais Diop ñiy def li nga xamante ni moom moo di comparaison entre ak li nga xamante ni moom moo di Abdou Nguer parce que dañoo jàpp ni que ce sont les mêmes faits ni que bu ñu téyee Abdou Nguer dañ ko war a téye loolu la ñuy wax. non man tontu naa la samay biir wax nee naa la président Ousmane Sonko ñii